asalaamaaleykum yéen a ngi ko gisandoo fii Parcelles Assainies unité 5 unité 6 benn taximan moo dawal otoom ba donc di wàcc ba benn instant après perte mu mujjee génn àdduna quoi. donc d'après les informations que nous avons depuis 17 heures ba léegi y a beaucoup de monde yoo xam te ne vraiment waaw donc pour plus d'information je no, no, ya mira. Ana pino. Ya no vi ni veo. Así ya. waaw kon niñ ko gisee benn taximan mooy dawal oto ba fii ci Parcelles Assainies unité 5 après mu wàcc di wàccu donc ba mu wàccoo dem ba amatul doole après ci la mujjee perte ba kanam donc remarque bi ñuy def rek mooy depuis 17 heures donc ñu ngi woo sapeur yi donc amuñu benn réponse depuis 17 heures ba léegi la police est là donc y a beaucoup de gens qui suivent l'affaire ñu ngi toog fii bi donc ce que les gens déplorent quand même mooy carrément donc depuis 17 heures ñu ngi woo sapeur pompier ba 20 heures donc on n'a pas eu de réponse waaw léegi tamit am na ay mbokk taxi maanaam yuy ñëw kon ni nga ko gisee nii comme que nit ku génn àdduna la donc dañ koy xaw a suturaalal moo tax demuñu ba jël corps bi carrément mais lu ñu mën a xam rek mooy carrément donc affaire bi métti na lool parce que bakkan ku ñàkk bakkanam moom dafay xaw a métti quoi donc léegi boobu léegi kon tamit ñu ngi toog di xaar.